fil bi dina mën a ñëw ba nii. amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloog site internet ñi nga xamante ni nekk fi à travers partout dans le monde dañuy delluwaat di santal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax a baax di wax zaahiranu baatinan kenn di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu jëm nag ñu ànd ak Djibi Ndiaye borom Djibson production grand combat war a dox ci diggante Fils de Lirou ak Seck Ndanane waaye combat boobu dafay combat boo xamante ne dañ ko tuddee jàmbaar waaw grand combat bi moo war a dox ci diggante Seck Ndanane ak Fils de Lirou mu nekk drapeau Bamba Faye borom MGC production Bamba Faye ñu ngi lay ñaanal bu baax foofu nga xamante ne foofu nga nekk nga génn fa ndax yow da ngaa bokk ci ñun bokk ci làmb Seck Ndanane nag doon def open press am gis ngeen keroog face to face bi waaye dañoo gis benn Seck Ndanane bu bees sàq balaa ñuy ñëw ci question buñ ko joxee mu nuyu ba pare tey dama gis waa Tivaouane Peulh ñu bari fi dinaa ko laaj loolu lan la Seck Ndanane digganteem ak waa Tivaouane Peulh Yoff Tivaouane Peulh lan mooy seen secret ak lan mooy seen diggante ginnaaw bi mu nuyoo ba pare Seck nuyu naa la. waaw auzu billah bismillah alhamdulillah ñu ngi wax laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim di wax ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant assistance bi xam nga di sant presse bi xam nga di nuyu tamit waa Yoff xam nga di nuyu waa Yoff bu baax a baax Ngor Wakaam Almadi Trawo xam nga di jaale tamit waa Yoff dëj bi ñu mujjee xam nga xalif général bi di ko jaale képp koo xam ne laayeen la képp koo xam ne yaa ngi si kilifa diine yi xam nga kër kilifa diine yi di jaale ñëpp ndax lépp benn la quoi waaw maa ngi koy jaale ñëpp laayeen yëpp di ko jaale ñëpp di nuyuwaat xam nga waa Tivaouane Peulh waa Yoff Ngor Wakaam Almadi Trawo xam nga képp koo xam ne wuy su ma Seck Ndanane ci bis bi rek maa lay nuyu bu baax a baax di ñaanalaat sama papa bu baax xam nga depuis bi mu fi jógee yàggul quoi mais maa ngi ñaanal sama papa bu baax fa mu tëdd gënal ko fii mu jógee sama papa fi mu toll ci man maa ngi koy ñaanal tolluwaay yooyu yàlla na ma taxaw ci barke Seydina Mohamed di ñaanal tamit Zo Mansour sama xarit sama doomu nday xam nga di wax tamit xam nga maa ngi nuyu tamit kenn koo xam ne kenn la ci man Mohamed mooy jëmu ji taxaw nii xam nga kii taxaw nii bàyyi barki maam Seera Fall Lamp billaay wallaay combat bi nii jëmu ji laa koy bëreel maanaam du ma koy mujjee gis dama koy gis maanaam mu doon waaw yaa ma gën a xam ma fekk ko si état bi mooy loolu ma gisaat ko tey mu ñëw si man xam nga te daf maa bëgg rek te yàlla tax barki alxuraan mënu ma leen a wax fu mu dëkk yàlla def mu def soog si magal gi depuis boobu ba léegi maa ngi koy door a gisaat quoi mais tey daf maa jooyloo barki alxuraanu karim ndax nit bëgg la rek te yàlla tax yombul quoi te xam nga mooy loolu quoi daa am nu mu fi ñëwee maa koy ñaanal bu baax a baax yàlla yëkkati ko defal ko wér mais yow bu ragal dara dinaa sama jarbaat bi jéenaa waaw yow maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu tamit xam nga waawee su foire maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen nuyu bu baax a baax di rafetlu seen teewaay xam nga di rafetlu tamit teewaay waa Tivaouane Peulh xam nga Boy Zil sama doom nday xam nga ku si mel ni confiance ñoom Cheikh yaa ma gën a am ñoom Mame Balla barke alxuraanu karim Tivaouane Peulh tey ñëpp gaa yëpp dañ maa taxaw damay nuyoo rek xam nga mbayaar bi maa ngi koy nuyu bu baax caat xam nga di nuyu gaa yëpp waa bismillah ko sa diggante ak waa Tivaouane Peulh ñu gis nga open press waa Tivaouane gi kenn desul ñëpp papee ko ñëpp nga xamante ne mooy waaw sama diggante ak waa Tivaouane Peulh leen la rek muy maanaam dama fay nekk lu bëree bëri sama mag tamit dëkk fa Fatou Gueye Ndiare ma koy nuyu au passage xam nga dem fa tamit ñu yaatal ma mel ni man fa laa dëkk man matu ñoom Saliya nii fekk nañ ma Tivaouane Peulh maanaam ñoom mooy ñoo xam ba am Yoff laa dëkk wala foofu laa dëkk xam nga ànd bi rafet lool barki maam Seera Fall yaa ngi dégg kon damay ñaan ànd boobu yàlla dëgëral ko le 20 incha allah ñoom bu ñëwee dinañ xam ni ñëw nañ quoi yaa ngi dégg sama booy yi tamit sama booy yu ndaw yi kulu naa yi def yi Baye Fall yi tey mais du ma lim seen tur quoi ndax ku leen juum ndax booy maa leen di ñaanal quoi maanaam ñoom am na lu ma leen di fayee bàyyi on rek gaay lëfee incha allah waa leen di fay. lëfee nan nga doon ñëwee sa diggante ki nga xamante ne mooy Fils de Lirou ndax keroog ngeen def présentation yéen ñaar face to face mu ne Seck maa la ëpp doole maa la man te maa la dàq xeex. yàlla noppi na man la doomu man la sutub cekka
di woynde yaa ngi dégg. maa ngi dégg bu baax. ñu may taggee Asana la Wodji Ndiaye ku li ma mar Asana la boo seeg maar. déggal loolu. Ani Fere xari gay la taggee xari gay Kumba Alima Ndiébe Ndiaye biram sene ba nee na Namba. aw ma moo mi regal. barki maam Seere Fall. bal ba reyoon demee daa romb saa nekk sama maam. barki Seydina Mouhamed. tey la 20. may géwél pire. tey la 20. yaa ngi dégg mënumaa ragal. Griot de l'arène bi ngay waxal maa ngi nii. maa ngi ñaan yàlla nag moom moom ndam mooy joxe ndam maa ngi koy dagaat ndam mais lépp loo xam ni day maye ndam incha allah rabbi maa ngi ci te dinaa ci ne te incha allah rabbi maa ngi dagaan yàlla te am nañu yaakaar te yàlla wu yàlla tas yaakaar. ñëpp la ne combat bi nga gën a jël combat bi nga gën a bàyyi xel ke sa yeneen combat yi lan moo tax. maanaam boo bëggee dégg-dëgg barki Mamadou Moussa Fall combat bi mooy sama premier combat si li ma foog. boobu ba tey ñu ngi koy wax lan moo tax nga koy wax. am na lu tax ma ne mooy sama premier combat maanaam Yoff dañ soxla quoi te man xam nga yaa ngi dégg dañ am si man yaakaar am ko samay moroom yaa ngi dégg kon bu ma amee bés rek bés boobu bés la quoi yaa ngi dégg maanaam sa yow du lépp la ñuy wax quoi maanaam bés bii nii dafa am fu ma ko teg dama ko fonk yaa ngi dégg di nuyu bu baax Thier na jën maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziare di ko wax combat bi combat am la yaa ngi dégg mais maanaam combat bii nii yàlla baax na daal di wax feeñ yóbbante si. ñu gis sam Yoff gépp génn tam ci combat bi sa open press pass gis nañ gars yi ni mu génnee waa bii dañoo gën a génn lan la. maanaam li mag moom lañ leen jox li xale moom ñu jox ko yaa ngi dégg doon xale tamit. nee naa la barki Mamadou Moussa Fall le 20 avril incha allah ndongo daara bi mooy ñëw ndongo daara bi mooy ñëw maanaam cër rek laa joxe barki alxuraanu karim man barki Seydina Mohamed boo bëggee dégg matu man ni ma mel rek laa mel yaa ngi dégg doon Baye Fall doon taaliba Serigne Saliou yaa ngi dégg kon am na loo xam ne tey jii nii bu ma ci nekkee dama cee war a jëmbat ful la ba ku ma ci fekk naw ma ci. keroog ci face to face bi nga ne ko damay ñëw xeex seeg yow sekk est-ce que xeex boobu ngay wax dëgg la ci yow. jugee ma si ba tey yaa ngi dégg maanaam moom bu bëggee dégg-dégg bëree ma damay xeex. waaw mais maanaam Yoff. waaw di nga ñëw ci Yoff ñëwal ci adversaire bi. non lamb la matu wax man yaakaar naa ne fi mu ne nii wax waruma jëfa ma war. mën nañoo xaar bëri bu neex ak xeex bu neex. maanaam lamb ji xaaral lépp. bu xeex bu saf sap. xaaral bëre nga xaar xeex. fekk nee na da ngay yooru doo xeex doo bëre day na da ngay yooru. damay yooru waaw yàlla baax na damay yooru moom na téelooru incha allah mais li ma pare man li ma waajal maa samay mbokk moom du moom moo may wax wala kenn di ma wax maanaam man li na ci man incha allah rabbi jour boobu laa koy wane. sa combat yi passé yëpp day gaaw ndax mën nañoo xaar combat bu gaaw. maanaam déggoo xam nga lu ñuy wax xamoon nañ ko. waaw comme maanaam yi passé xamoon nañ ko incha allah rabbi bu soobee yàlla incha allah. matu wax feeñ yóbbante siw yaa ngi dégg maa ngi nuyu ñëpp di santaat ñëpp yaa ngi dégg di ñaanal suma yaay bu baax a baax a baax. seet da nga naan ñu xool ne mbër yi mos a dugg fii yëpp Yoff ak Ngor am ci victoire bi jël si yow da nga leen freiné ñu xool ne moom mi duggoon na Ngor digganteem ak foog na bu Ngor am nu mu fa demee ndax ni nga defoon ñee noonu nga koy def wala déet. waaw maanaam lamb la rek te lamb ju ne ak ni ñu koy préparé yaa ngi dégg mun naa koo def ni ma defoon ne mun naa koo def ñu raw ni ma defoon ne mais maa ngi dëggaan yàlla ndam. moom dama kaa laaj mu ne séqut ak yow bëre du ma bëgg a tëdd séq ak yow. yàlla bëri na sutura yàlla na ma yàlla suturaal defal ma ndam kàttanal ma di nuyuwaat ñëpp yaa ngi dégg. mun naa woote waaw mobilisation bi si laa jëm. nee na dina la duma ci mobilisation ndax ku ko xam-xam ni moom. waaw li muy génnee ak li koy topp du la topp. waaw si laa jëm. ayca nañ ci dem. ndax tey jii nii ñun mbër Yoff dañoo manqué jàppale quoi di wax gars yi képp koo xam ne maanaam mu ngi seetaan ñun ñu seetaan maa ngi lay woo ci combat bi autorité Yoff yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. fii da leen a défier de ak bu naar maa ngi koy woo ci combat bi bu baax yaa ngi dégg monsieur le maire Seydina Issa Laye maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. Samb Ouest Foire maa ngi koy woo Café ga waa Ouest Foire mafia bi mécanicien yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm gis naa seen taxawaay yaa ngi dégg Abibou sama coach maa ngi koy sant bu baax kenn du moom yaa ngi dégg di gërëm booy yi ma àndal ñoom Uña gaa yëpp Baye Fall yi ñoom Serif
di gërëm Mouhamed Kambo Coy jantal Mara maa ngi koy sant bu baax a baax yaa ngi dégg ñoom Serigne Fo sama rakk tamit maam Dum xam nga ñoom Ndoo xam nga ñoom As Bousso sama famille yëpp maa ngi leen kii ku ma tuddul nag xamal ni waaw yaa ma gën a xam mais ñoom ñëpp maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm bu baax a baax Pape Seck Touba Couture maa ngi koy woo si combat bi yaa ngi dégg Samb Moda Samb PDG maa ngi koy woo na ñëw jàpp ci bu baax gàddaloo taaliba Serigne Saliou bi maa ngi lay woo bu baax bëgg naa nga jàpp ci bu baax grand combat la nga jëndal ma ay bolog bi yaa ngi dégg di si woo tamit ci waawoon taw jëpp Mam Balla di si woo tamit Badara yaa ngi dégg Pape Cheikh Ndiaye Galas Ndiaye sama seex yàlla yi maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax yaa ngi dégg di woo tamit monsieur le maire bu Tivaouane Peulh confiance sama xarit maa ngi koy ñaanal di ko ñaanal ndam luy jikko yaa ngi dégg di nuyu tamit sama waa kër papa waa Thiès maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Minnam Kër Malle Taïba Ndiaye Ndomor maa ngi leen di sant bu baax Diofior Dionewar Mar comme noonu Assane yaa ma gën a xam combat bi sa combat la. gis naa nga ànd ak Mara bu doy waar Serigne Khadim Kane borom saa. Serigne Khadim Kane borom saayibul xaas. borom saayibul xaas. def gis maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak wóor. yaa ngi dégg. naa ko xam. Abdou Bey aw ma fayam. barki Seydina Mohamed maa ngi koy ñaanal yàlla fay ko xolam. ndax boobu ba léegi lu ma nekk da ciy nekk. kooku Yoff rek a ko ñor. waaye man yàlla daa def waaw yaa ma gën a xam. Ndeye Fatou Samb maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm yaa ngi dégg di si woo Cheikh Amar Sougou maa ngi leen di woo bu baax si combat bi seen combat la ñoom Galas Faye ñoom Moustapha Bari xam nga gars yi fële ñoom met c'est Issa gars yi yëpp aw ma seen fay boobu ba léegi saa yu ma yeewoo dama leen di gis bu ma tëdd dama leen di gis yaa ngi dégg maa ngi leen sant bu baax yéen journalistes yi aw ma seen fay ndax temps yombul quoi te barki maam Seydou Fall yéen fu ma wootee da ngeen may wuyu si mais du lu ndaw si man idi pëlu séeréer bi maa ngi koy nuyu yaa ma gën a xam Soxna Jaara ñoom Saliya kulim day juum yow it noonu yaa ngi dégg fële na la nu mu tuddati àll ba ñaax maa ngi leen di woo bu baax si combat bi yëmbal waa àll ba ñaax waa Ngéwël yaa ngi dégg di woo jël nuyoo bi di ko teg si loxo Lazare Thioune waa Zadis yëpp maa ngi leen di woo li waral woote bi yàgg nii mooy lii grand combat la te damaa bëgg bis bu ma nee bërit si stade bi Jibi Ndiaye moom ñu xam ne cin bokkul jafe barki maam Seera Fall kon Jibi Ndiaye xaar ñu lobee incha allah ñu ngi ñëw incha allah sama papa maa ngi koy ñaanal barke alxuraanu karim sama papa maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla xari ko àjjana yërëm ko école suuf si kaw waa Jannatul Maxwa waa Touba yëpp Jannatul Maxwa gépp maa ngi leen di woo ci combat bi di wax 17 avril bi comme noonu man cantaakun laa yaa ngi dégg man Cheikh Béthio Thioune moo ma uuf tudd ma kon loolu du ay caaxaan 17 avril bi comme noonu asu la ñuy fekk ji mais est-ce que xam nga ni ki ñu tuddee drapeau bi waaw taalibe Cheikh Béthio Thioune la Bamba Faye moog sama yaay ay kóllëre lan barki Seydina Mohamed damaa juum rek mais si loolu laa waroon a tijjee Bamba Faye moog sama yaay ay kóllëre lan bu fi nekkoon damay jëndal ay billets yu bëri waaye man tamit maa ngi fi dama koy ñaanal ñaan yu bëri di ko ñaanal yàlla génn ko fa mu ne di ñaanal tamit kenn koo xam ne kenn na ci man muy Ameth Mbaye moo la doon yóbbu làmb waaye caabi da koo féete ginnaaw presque 8 ans mu ngi si kaso waaye Ameth Mbaye maa ngi koy ñaanal bu baax Mohamed yàlla na la yàlla taxaw yàlla na nga génn foofu nga nekk quoi barke Seydina Mohamed yàlla na nga ko génn di nuyu sama xarit yaay yëpp sama yaay yëpp sama bàjjen yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax di leen woo si combat bi Thiès ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen wax comme noonu dëgg na Omar tey lu rafet la ma ñëwal indi ma ko barke alxuraanu karim sax Omar xam nga ban heure laa ko woo moo ko sax moom moo ma woo ma koy tooñ ñu ko aw ma lu ma sol ci open presse mu ñëwal ma lu rafet ñëw fekk ma solu ba pare mu ne ma boo jugee open presse ba sol ko autorité yu Yoff yi nañ ñëw waaw di leen wax comme noonu la bee ngeen a dégg bàkk pire ñëw yëngu